asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum léegi laa jug nii toog rek di waajal dem julli ji àjjuma taal sama portable yem si vidéo bi nga xam ne si dañu teewul Ousmane Sonko mu dem julli ji juma nekkoon bisu àjjuma mu nekkoon lu doy waar nag ndax dafa am ñaar yu gaa yi def keroog mooy violer le droit de culte violer le droit aussi boo xamante ni constitution moo ko maye mooy le droit d'aller et de venir mën a jóg déplacé wu dem fi nga bëgg a dem keroog day mooy bis bi nga xam ne bi mu amee si laa jàppoon ne si laa dogo woon rek coppite mu laaj am si réew bi parce que dañoo defoon lu ëpp keroog ndax lépp mënoon nañ ko empêcher ba mu des nit julli jóg di julli ji di jaamu ji borom nga ne ko doo dem c'est la xam ne régime bi bu tëbul woon tey man danaa mbett moo tax tey dañu sant yàlla bu baax a baax a baax sant nañu yàlla ginnaaw bi changement bi ñu xaar ñëwee man jàpp naa ne sax deuxième alternance bii c'est le Sénégal di door a moome boppam kon nañu dellu sant ndax lii bu amul woon day man gis naa ni ñu bëree pare war nañ pour génn réew mi waaye alhamdulilah bi yàlla nangoo ñaan gi ñëpp si askan wi ñaanoon muy coppitaam ba nooteel jeex fi laax doom dóor doom jeex fi jël li ñëpp bokk ñenn dong jël ko loolu mën a jeex Sénégal kon day suñu xol sedd na keroog le 24 mars ba alternance générationnelle amee waaye gën naa neex nag le 17 novembre bi nga xam ni suñu tëggaat législative yi raxas li fi nekkoon ba mu set kon maa ngi ñaan yàlla ba fu sama kàttan yam si ajuma ji na ajumay koor yàlla leeral leen seen yoon moom Diomaye ak Sonko ubbil leen bunt oyofal yen bi ba lii nga xam ne mébét nañ ko pour réew mi yàlla sottal ko man am naa si yaakaar yàlla na yàlla jox leen tawféex ak wér bu ñu mën a àggale lii ñu sumb ba ku nekk gis si boppam yàlla na yàlla leen ubbil xéewal facilité leen lépp yombal leen lépp oyofal leen lépp ba Sénégal naat mu nekk réewum naataange mu nekk réewum jàmm mu nekk réewum dal mu nekk réew moo xamante ni lu koy am daf fi am kon lii laa indi woon tey si àjjuma ji di waajal nag dem julli juma di wax ngeen ñaan te ñaanal ñu yàlla yokk dal ak jàmm si la bu jërëjëf